Fabagan, jom nañu, gaay jom nañu, muy la course du groupe 3, bien sûr. Waxalou aja cheikh mo gennu aja cheikh mo genn nek do mu soy dem wi waye certe bi ñoro ci mom certe bi gennu aysan certe bi gennu aysan tay re me bo rek ñoo ci mom ndax tay xam nga tay jeu du chevalier dañoo yok distance bi yok prix bi certe bi gennu aysan def ben bo rek waye rek do lañ tax xam na ci mom moy avec ak ni xam na moy maru bo ne mom moy mari moy di moy ko ba ko tay ci dama bi la wara taw tay san may beul ak certi bi mo ngi mo genn nek ecru samba pro ñoom ci do xam ecru yu do dem tano waye tay san nga xamante ci ni mom may la daw may japp lako waye la daw may mo dem ci dara lañ do quel fou certi bi mo nek en deux de position waye ay mo ngi len tim ak nga xamanteni moy Alhaji Gueye Niay kel le daw fay mo gel sen tv mo ñu ci mo Alhaji Gueye Niay wa lolu non la nax la le daw may jeen ko mo may jeen suñu dooma suñu xarita kel dama dooma nga war nak ala dem sa kay mama ba wona fu de may jeen ba ko sam jeen ci garam ci ko dak lolu ñoo la jaadu na lay jaamu yi rawon ko miti ya de way aja cheikh dikanna le tawr bare gi mo nek ci kanam wad nak amna deuxième groupe bo xamne bi aja cheikh mo nek ci bi la mais jusqu'à présent le tawr may mo mo ci do gum bare gi ya fi nga xamne fi mo ma yor et po tom do mako di job bu ciess le tawr ba legi en première position matar tay le tawr sama yaram moy arif ou idriss seigneur da fa ñew deuxième position ak galop de chasse waye arif king la ki nga xamni mo top ci mom di racine mom xajj la mo nga xamni pour subinal man na tété lu nek man na arif genn na legi arif genn na ak galop de chasse racine lu arif waxi racine sul ko waye ki nga xamanteni ci moy borom baxtat mom itam mi ngi leen tim ñu di leen xamal ni ki di mami ngone mi ngi ci mbir fas yi waaye ki nga xam ne mooy le daaw mbay bu may jeen mbay mi ngi ci mbir fas yi léegi nag oui arif mel na ni léegi mi ngi quatrième position ah ma sàcc wax la bu Ibrahima Ndiaye moo génn ma sàcc wax la doomu prince borom baghdad moo génn kooku ki nga xam ne moo ko moom mooy borom baghdad Ibrahima Ndiaye moo ko moom Ibrahima Ndiaye borom ma sàcc wax la Ibrahima Ndiaye moo moom borom baghdad moom ma sàcc wax la waaye nag ci xaasa ki nga xam ni mooy daaru minam mel na ni moom la ñu dawal daaru minam la doomu garusa la Omar Bawo junior ko moom fas la woo nga xamanteni si day def li muy def ni borom di defee li muy def tegu ci boole benn wax mu ngi noonu nag mu ngi nii nag bul ñu exe nag dañuy tëye ki nga xam ne kii c'est le numéro 10 borom baytaat comme propriétaire monsieur Ibrahima Ndiaye en deuxième position Daru Minam en troisième position Serigne Bi en quatrième position Racine donc en attendant nag ñu xaare ni ki nga xam ne bii nag moom mooy les résultats provisoires de la deuxième